Cheikh Abdoulaye Ka wax dëgg yàlla ni ngay duggee ci liggéey bi am na solo lool wax dëgg yàlla ndax dafa nekk loo xam ne dafa war te ñu bari duñ ko bàyyi xel ku ci ne maanaam yaa ngi toog toogin woo xam ne toogin wu am solo la waaye sa toogin wi am na solo lool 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 duggin wi am na solo laaj yi am na solo gis nga tëddi dañ ko indi ñaari anam buñ nee tëddi ak tëri ñaar yooyu la ñu njëkk a leeral nit bu ne maa ngi tëddi yaramam bu demee boo demee mën ngaa fekk ngeen baal ma dafa rëcc ki ne maa ngi tëddi yenn saa yi bëccëg lay doon bëccëg mën ngaa tëddi waaye kuy tëri bëccëg kenn du ko dégg xanaa ñi fanaan a liggéey te loolu yàggut mu dellu am tëri kenn du ko def bëccëg maanaam tëddi la ñuy def tëddi nag ki ko def yaramam yëpp ay dugg ci biir mooy laal suuf la fare suuf la ca des na ci kaw maanaam mooy safaanu taxaw bopp jëm kaw bu fekkee ne maa ngi tëri mooy guddi jot na kala ko wax mën ngaa dem fekk ko ca kawlal ba dugg na ci néeg te ju maanaam bu ma génnatee suba la wala yeewu la wala nangam wala boog bu jàmm di am loolu mooy tëri léegi nag mën ngaa tëri tëdd mën ngaa tëdd kon luy tëdd mooy teg sa gannaaw ci suuf bopp baag testen ya ndongaak testen ya tege ak maanaam ñaari kàpp ya yaar yooyu wala ñu koy wax ñenn ñi ko wax xottu taat mooy tege ci suuf ñenn ñi di wax mëtt ñoom ñaar bu ñu àndee mëtt waaye genn wàll gi du mëtt ñoom ñaar bu ñu àndee mooy mëtt ci turam la loolu moo tudd jaaxaan soo jaaxaanee yëkkati benn tànk moo tudd ndaati këndëng bu dee ñaari tànk yi ñoo jóg moom nga déggoon ñu lay wax naan ñaari koy bu ñu fekkoo ci mbal kanaan ba du jekk ñaari màgget bu ñu bokkees nga tan dañuy njëgëreel mooy ñaari oom yi dajante bu kenn ki ndaati këla ne kenn ki ndaati këla ndax dañoo teg seeni tànk suuf wala kenn ka teg benn tànk kenn ka teg benn tànk ñu daje ñu dend tànk yi bu kii tegee tànkum ndeyjoor te dañoo jaaxaan kii jaaxaan teg tànkum càmmoñ buñ ko dóoree ñaari oom yi daje ñaar ñuy ndaati këlëng dañuy njëgëreel la ngoog yaa laaj fu neex waaye nee naa la tey baleeg maa bett ci ndimbalu yàlla fii ak romb naa ko tey wolof boo tegee sa biir yëkkati sa sikkim ndax mën a noyyi dënn tege oom tege ak cati waaraam muy defeenu boo delloo kon ci jaaxaan mu ne maa ngi jaaxaan ñu fekk la nga jaaxaan yaa ngi ci njaaxaanaay mu ngi sant li jaaxaan gi nga jaaxaan sa njaaxaay naay li ñu nga defeenu ñu fekk la ci defeenu nga ne defeenu gi nga defeenu baaxul sa ndefee naay li yàgg nga ci mooy melawa nga tëdde wet ñenn ñi di ko wax loolu mooy féeru moom nga dégg ñu naan diw ma féeru ci caaka njaay dañ koy suul muy wet la tëdde ku tëdde wet mooy féeru bu la neexee nga ne dafa tëdde wet waaye loolu mooy féeru nga banku mooy lem say oom
tànk yi mel ni ku sukk ni nga tëddee dafa mel ni boo jógoon da nga sukk loolu mooy banku waaw ñen yaag sa yow sa mbankanaay di daa métti de boobu nag amaat na geneen anam loolu ganam googu am na geneen anam te mooy nga fab say yoxo teg ci say oom xëcc oom yi mu jege sa sikkim kooku mooy banku korol kooku mooy banku korol ngay jaaxaan ak a defeenu ak a tëdd wet miliñ waaw tëdd ngoog jaaxaanam na defeenu am féeru am banku am korol moo gën a metti ci banku liw moo koy waral waaw liw dana ko waral bokk korolo ngoog kon defe naa ne bu ma ci fàtteet bariwul ñu soog a ñëw ci leneen taxawit daa am ñaari anam am na taxaw guddul te yaa ngi tëdd moom nga dégg ñu naan sa mbir mi demal tëdd rek dinaa ci taxaw mooy dinaa ci def dinaa ci yàbbi dinaa ci dugg dinaa ci jéem dinaa ci digle dinaa ci tere yu mel noonu daal loolu taxaw la moom ci la ñu jëlee taxawu diw yaa ngi koy taxawu te man ngay taxawu nit te tëdd mu waaw kon ñu soog a indi sa baatu taxaw tem du ay tànk koy def taxaw joddu la ay tànk di def moo tax Ibrahima Fall bi mu tuddee par tem bi taxaw tem dama ko woo ne ko ni nga bind taxaw tem baaxul mu dindi ko moo war ko mu dindi ko ma ne ko nag léegi nag taxaw tem it dañ ko war a leeral nit ñi ndax taxaw tem mu tekkiwut lu baax baat bu jamtal la taxaw naa tem ci jot réew mi ak taxaw naa tem ci liggéey réew mi bokkul lan nga ci def temmu mooy loo xam ne lii nag kut ka kut faw ma jot ci jaral na ma ko loolu mooy taxaw temm kon ma ne ko tur wi xoolaat ko bu baax taxaw temm man góondiwu ma maanaam convaincre ma taxaw temm rek daa yomb de nit da nga ko taxawu temm ba mu jëlee la fa yow ni nga ma da nga ma taxawu temm waaye dafa ëpp loolu mooy taxaw temm ci taxaw googu nga xam ne du taxaw jëmm du taxawu tànk mu soog a ñëw nag taxawu tànk taxaw jodd mooy jub boo taxawee benn tànk da ngaa kolma bu dee fam nga benn bi teg ko ci beneen bi da ngaa kolma waaja day bay Cheikh An ànd ak doom ja Cerno Lo ñuy bay di bay ak Cerno Lo dafa tayel nga xam ne bu xasee rek day bébb rek nelaw rek lay bëgg bu xiifee ne yàcc ne sar mu toog ba yàgg rek mu kolma si nga kolma ak benkal bokkul te yëpp lem tànk la teg ko ci óom mu taxaw kolma samp gob bi dëgërloo ko taxawee benn tànk bi ci des mu teg ko ci óom bi di tàpp taxawinu pël la Ibrahima Ka a ñu toog ndeysaan mu toog ba yàgg mu daal di ne ko Cerno Lo doo liggéey mu ne ko bàyyi man ay naara may xeeñ de léegi way gone gi de ma yeb wala liggéeyal mu daal di daw ñibbi ba ko fa góor gi bay ba yàgg rek ni mu sëgg rek gis ku joggi ci ab aleeram mu sigi xool ko muy ay naar yor caay yu gàtt ak i dabbus yat yu gàtt ay mbolong yaa sax ya xayti yow lay def sa tool te sama galam yaa ko jàppoon karag yaa ko door jàpp góor gi door ko ba xërëm ko góor gi ñibbisi ci ëllëg sa ñu dem di bay Ousmane Lo
nu mu tuddati Thierno Lo daal di xool xam ne rek fi mu ne góor gi moom am na ko mu toog benn bis rek yuul yi rek yow mu ne ko lan la mu ne ko ay yuul la mu ne ko keneen li la daloon keroog ay naara fee xeeñati nga nëbb ma ko waaye bu saa la tey de fekk ma kër ga daal di yooru Thierno Lo fekk ko fa ci ëllëg sa mu ñëw ndeysaan bu sonnee rek daal di ne mu ne ko lan la mu ne ko du dara de mu ne tu ko wax dara mu ne ko ay naar la doom bu dee ne ay naar la rek wax ma ñu dem at moomu dañoo booyal benk la ngoog nga soog a taxawu rem mooy taxaw goo xam ne da nga doon dox nga taxaw ne jësub bi nga nee jësub geesu woo jëmoo kanam rem ba ngoog boo fa yàggee jodd ay ndeysaan olof waay tey mon professeur tu m'as entendu vraiment ma français et ma wolof c'est excellemment traditionnel et vraiment c'est pas vérifiable et il faut demander ma parole à Mohamed Bao ou Cheikh Lo Mondiam ou Serigne Thierno le marabout Thierno Dieng au français il a travaillé là-bas merci kon mi ngi noonu taxaw a ngoog boo nee nag maa ngi taxaw ret dinañ koy wax neel ret moom it da doon dox waaye jësu ba leen gën a métti ndax jësu bi yenn saa yi borom day daan ñu ne boo nee jësum ne rem rek yaa moom nangam bu doon dañoo takk dara ci sa kanam boo nee jësum sa jëdu ko laal rem nag moo déggoo remee ta kaw waaye ba mu amee as ndaw te nekk bambara mu am faru bambara ne ko nag dama bëgg nga ñëw guddi kër ga waaye nag sama borom kër da du nelaw muy Xaadim Bambalo du nelaw de léegi nag adday teel a tëdd laa wax waaye léeg-léeg du nelaw waaye boo ñëwee nag da nga naan tenkam ne rem taxaw gis nga ko rem ba ngoog déglu ma xam bu borom kër gi nelawee nga ñëw bu nelawut nga dem moom nag bu defee ne loolu lu ñuy wax la mu waxu ba ci biir kër gi rek mu ne tenkame remi ta kaw déglu borom kiri bi bu nelawee ma dugg bu nelawul ma daw borom kër waaye yéen Ousmane Lo mii lu may wax nii kii du Ousmane Lo tenkame remi ta kaw déglu borom kiri bu nelawee ma dugg bu nelawul ma daw borom kër gi doxe ko ginnaaw jàpp ci noppi ne ko nga ne mu ngoog kon remma ngoog jodda ngoog waaye itam temma ngoog ak li nga xam ne moo di jodd am na ci biir taxaw jërële te mooy ŋayi say tànk moo tax am na waa jooj ndeysaan bu ñu daan julli bu tàllalee tànk yi ba da ngay defee ne day bëgg a xar nee na loolooy sunna bëgg maa yedd ma ne ko waaw ŋaralay tànk fan la yem mënu ko wax jànguñu sax diine dañuy ndeysaan ngir weddi rek mu mel ni suñ mag ñi fi newoon nun daal bu ñoom bu ñëwut du baax te ku leen topp sa dara du dox dara nga du doxle mag ñi jàngal nu yeenu yar no bu yàgg nga ñëw barki dem moom waaye yow ma wan ko nan mooy lan lañ bañ jóg wan ko mu xool ma ne ko lii la ñuy tere lii ñu la tere nag ci jigéen la dagan waaw waaye waxuñu la sax nga ŋàyyi say tànk ba mu ëpp say ba mu gën a yaatu sa mbagg ndaxte dañ ne mbagg ak mbagg yow ŋàyyee say tànk ba mu gën a yaatu sa darnde sa mbagg du laal sama mbagg te am na nooy taxawee noo xam ne sa yëpp mën nañoo laalante ŋàyyi googu doy na loolu mooy yàng ay tànk moom la ñuy wax dér su yàggee mooy dérale su bee nga jàpp sa loxo ndigg moo tudd rexu nag junjoon nañ taxawaayu jigéen ak bu góor
ak taxawaayu góor. taxawaayu góor bu dee ne day taxaw baaraamu déy bi mooy féete gannaaw waaraam yi nekk ci kanam. bu dee jigéen waaraam déy bi mooy nekk ci kanam waaraam yi féete ginnaaw. moo tax yooyu yëpp foog nga xam sa làkk xam sa mbatit waaye góor du rexu ni ko jigéen di defe góor nag dana rexu te mooy mu jàpp boo dawee ba yàgg wala ngay seetaan wala nga daw ba jaaxle wala nga jub yoo xam ne doo xam fan nga ci war a dem nga jàpp sa ndigg waaraam yi nekk ci ñaari waaraam yi nekk ci ginnaaw loolu mooy taxawaayu góor. waaw mu soog am nag sëgg yu mel noonu ak yuug ak yeneen yooyu danaa ci ñëw léegi. toog itam sang bi dafa am ñaari anam indi woon nañ ñetti baat yi muy toog jekki ak dëju ci seen dëgg-dëgg yi am ak li leen yëkkati baat nag damay wax ne am na baat bu ne lu ko yëkkati ak leneen lu man te lam man day dagan am lu man ba noppi daganul ni ñu la joxe làmmiñ mu man ñetti anam bu jëkk gi mooy gi war di ci tudd yàlla ñaareel gi mooy gu dagan nga xam ne dañ la ko may mu dokk ci mubaaxaat yi ñi nga mën a wax sa soxla li nga bëgg ak li nga bañ bi ci des nga man ci saaga te lu bon la ñu la daa xaram boobaa dafa aay noonu la baat di mel ci olof léeg-léeg am baat yoo xam ne noonu la mel bokk baatub dëju ci la bokk ak jekki ak toog bu ñu lenee dëjul maa ngi wax ci anam gu jëkk gi ñoom ñëpp ñoo ko bokk bu ñu lenee dëjul mooy koo xam ne daawul nekk fiñ koy wax dëjul ndax dafa am ku fa dëju te de kenn du ko déjjati di dëju ñu jekki-jekki kooka déjjati ko yàllaa ko déjjati moom nag moo war a topp ci moom ñu ne ko dëjul nag ndox waratu la génn dëju gàngoog mana la ci la cosaanal dëj bokk bi ñuy defal ku dee dañ ko daan dëj bu yàggut ma ne la man fekkee naa boo xam ne kii fii lañ ko jëlee jàmm gën ndeke dëkkam ba léegi ñu ngi def loolu ba na àggee nun ñëpp a waaru dañ ko daan dégg waaye mosuñu ko gis nit ñi di ko tagg fu ne kër gu ne am ko fa jóge waaye nag dajuñu ko woon moom waaye dañ ko tëral tiim ko di ko wax te bu njëkk lañ ne dañ daan tëj daj ab néew ku ne di wax lam xam ci moom ñu soog ko dajjati dem di ko déjjati soog di ko suuli ñu ne na nga ne maa ngi dem ca dëj ba te kañ dëj ngoog noonu it laa ko fi fekki du samay xalaat bi ci des ñu ne la jekkil mooy ku daan dem fu ne mu dugg fa te mënut am dara ci gàttal ñu ne ko nag def nga sa waru gar yow sa fas wi réer dem nga Dakar dem nga Kaolack dem nga Njaaréem dem nga ci Cheikh Abdoulaat mu ñaanal la maaman yi dem nga ci léegi nag jekkil mooy bul demati gis nga ko dëjoog jekki nañu wutee ki jekki mën na jógaat waaye ki dëju du jóg mukk waaw wala fa neex tudd baat yomb na waaye tekki ko moo jafe mu soog a deng nag toogal nit dina toog ñu ne ko toogal mooy kuy yëngutu te yëngoom bari ma nga ca bëre ba ca néeg ba songu kii songu kale ma nga toog coppati kii coppati te boo dee sax daa tëdd ñu ne ko waay toogal waay nit dana ñëw di bëgg a xeex nga ne ko toogal waay te toog googu du tooguk toog man nga ko ne toogal te mooy bàyyil nga toog dend ak sa soxna mu jékki-jékki di domp la waaye du waay toogal waay dama gëmmentu te moom daa tëdd mun na toogit nga ne la def la ko nga wala mu def dara rek nga ne ko toogal loolu mooy anam gu jëkk bi mu soog a ñëw nag ci dëju toog ak jekki toog mooy teg taat ci suuf loolu mooy toog dëju mooy nar faa yàgg nit dana toog te du dëju
day toog rek dem mooy safaanu taxaw mu toog nit dina toog dëju te mooy nar a yàgg ki nga xam ne dafa toog te nar a yàgg mooy coofeerlu te toog la mooy ñuun jóg léeg-léeg nga joxoon man kay sa aw ma toogaay dégg nga ko waaye aw ma dëjuwaay doo ko wax aw ma toogaay toog waruma mu toog daal di jóg te dëjoo ko warut waaye toog mën na nekk ndax ki nga ñëw di ko laaj dara doo dëju da ngay toog di ko xaar muy lëx-lëxi ci poosam mu ne dégg nga dëjul ma ñëw kenn du ko wax toogal ma ñëw ngay wax kon dëju moo gën a mën a yàgg ci nit ku koy def waaye yëpp tegtaat la jekki ci la bokk nit mun na jekki te du dëju du toog mën na copp naayu mun na jekki mu ñëw mun na ko àggal suuf te waaye daa jekki woon waaye dëjuwut ku toog kenn du ko ne àggal suuf ku dëju kenn du ko ne àggal suuf waaye nit mën na jekki nga ne kon àggal suuf jekki jonk naay ci la bokk ak capp naay lan mooy capp naay mooy sëpp say waaraam ndëggu yi bañ a laal suuf capp naay ngoog jonk naay mooy toog mel ni ku taxaw te taat wi moo wàcc ndax dangaa lem ndigg li lem woom yi taat wi kàpp yi tege ci testin yi ci yul mi tànk yi ndëggu li lépp tege ci suuf loolu mooy capp naay mu am ci capp naay bu ñuy wax yuuturlu waaw yuuturlu mooy teg benn tànk beneen bi nga cof ko fab sa loxo teg ci beneen ba kooku mooy yuuturlu des na ko añe des na ko demee wanag mu soog a am toogu wumburu mooy toog tëral benn tànk bi toog ci beneen bi nga mel ni danga koo taxawal di ataaya boo xoolee ci photo yi danga koy gis ci nitaal yi toogo ngoog am na toog boo xam ne gappuru la taat bi ci boppam mooy tege ci suuf du laal daray tànk kooku mooy gappuru am na ndaatar faax noonu la mel waaye ndaatar faax mën na ànd ak tànk yu tàlli waaw ndaatar faax moom la ñu naan ku koy toogee doo am dara xawma doo ñàkk dara waaye loo mu dem mu ngoog ndaatar faax toogaay yaa ngoog am na gàppru am na sukk am na groupe mooy oomay njëkk a tege am na sukk goo xam ne néewo groupe dangaa copp naayu ba tokki nga far àgg suuf teg say nu mu tuddati wóom bu dee ne nag ñaari tànk yi ñoo féete gannaaw yëpp maanaam sappowe yi nga tëdd ci loolu mooy groupe nga toog ci loolu mooy groupe waaye am na gafuñ nit léeg-léeg mën na ko def te sañ bañ la ndax mënatu ko sañu ko waaye kenn du ñëw taamu gafuñ xanaa kuy julli mooy fab ñaari tànk yi ñu féete genn wet te yëpp bañ na ci ginnaaw ci ñennat ngir bañ cee toog gafuñ waaw baatub lasar day ku sonn dana ko def tëdd goog ba mu ne accès ba ne dara ci suuf daa sànni loxo bu ne jëm barab mu ne lasar këti mu ne lasar noonu mu gayaale boo bàyyee dinaa lasar loo yëkkati mu ànd ak yow boo bàyyee mu tëddin wow yóbbu fa boppam lasara ngoog bu dee ne nag yagar xawma ko xam naa yagar yi nag yagar yi ku nar a puub ay tànkam dana ko def
yugur yi moom it ku ñambali dana ko def nga xam ne day xaw a téewaale biir ba di sëgg mu ne lu mu yugur yi moo tax kii ne yugur fugur foo ko fekk ci biir bi la ne moo tax dégg nga waykat ba ndeysaan ma ne ko foofu de way nga ci waxaale wolof mu ne lii di yugur yi ki doomam mu ne gubur yi ma ne ko yugur yi la ak gubur ñaaree baax na ndax gubur doom yi ñëwagut ñu ci biir bi su ñeel buy dox day gubur yi waaye du yugur yi waaye xar dana yugur yi nga dàq ko xam ne lii dafa nangam yu mel noonu loolu laa xamoon ci yagar yi ak yugur yi waaw. waa gisoo léeg-léeg damay tontu yenn yi ndax neex gum neex soonu mooy tëdde wet fab sa lex teg sa benn loxo teg te nu mu tuddati conc la fab sa loxo tàllal ko mel ni kuy laaj dara teg ci sa lex loolu mooy soonu soo demee ci lébu yu toosu la tudd dëgg mu mooy nga toog nga fab sa loxo teg ko ci sa sikkim dana tegtale jaaxle dañ koy tere ci sunu mbatiit ndax dañu naan dafay tegtale jaaxle ak lu ni mel bàyyi sa dëgg mu bi yow toog it am na toog tàllal tànk daal di tal togge yooyu yëpp dama ko fàtte woon waaw kon toog moom it lu bare la des na sax ay toogin